wóor na waa Tiwaawanoo ñu ne Alaaji Mansour mu ni Sëriñ Babacar Si mooy aminu naqiyul qalbi man amro ala katal ati fajrin balka samsi tahirati mooy xalifatu samsi diini waarisu malikin alayri dal mawla wa anna wa itrati ñu ne Alaaji Habib mu ni moo doon sunu baay doon Cheikh na Ahmad Tidiane Sérif doon yonent bi wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin fil ilmi wal asrari wal irfani ñu ne Alaaji Abdou Aziz mu ni tuus leen te bakk ko bil am daahi moo ko yoyoo daan sajji gaa ngi te tes biit moo di mbër mi ko jar ñu ne ko yan galen mu ni minal basiiti majidin kaamilin ramalin wa waafirin rajasin bañ di tamaaki sabar ñu ne Alaaji Abdou mu ni xoolal boo bëggee ko moom àdduna ak mu àllaaxira demal jokk ci Sëriñ Babacar Si yaa man yoroomu xinat daareyni doona taab gaawal te jokk ca teel may yaaganee ni xasat ñu ne Alaaji Abdou mu ni yaa waarisal qutbi ak maamam sa yuutu sa baay yaay seyqul masaayixi fil islami doona faqat ñu ne Sëriñ Mansour mu ni xoolal góor gi saanal xilaafata bal naalal wirasata bal daawa dalalata am man kaane yaxsaaw këfu samaati bal kentul hidayati bal awnul bariyati min mardaati mawlaahu safi samaili bal xaawil fadaili bal xulwil manaili bal xulwil manaili bal salsaaba mar'aahu ñu ni Sëriñ Mansour mu ni kon nag fam nun alayna ilahal arsi xaaliqana bi suubatil qutbi fii dunya wa oxraahu ñu ni Seex Tijaan Si Maktoum borom Gaynde Njaay mu ni wax ngeen dëgg kat góor gi mat na abun abiyun habibun saahibun wa axun wa sayidun wa imamun sul karamaati ñu ne Seex Tijaan Si Maktoum mu ni looloo tax ñun ñëpp d'accord nañ Sëriñ Babacar nekk suñ kilifa ba faw aboona Abu Bakrin wa in kaana fil qabri radayna bi shaykhan ila axiri dahri liman antami in lam yakun li janabihi biman aqtadi in lam yakun bi Abi Bakri xalaale ki jawwul qalbi yaa tayra hubbihi fa biidi bi xayrin wasfiri aqada tayli latifun bina fi nafsi wa ruuhi sikruhu wa altafu minhu fihima nuktatu sikri yasidu alayna aksatan wa huwa qaidun fakrim bihi min qaidin wa